سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بوك جوليتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ngen dal ma rek di ñew and ak julit ñepp di metitlu ak di nakarlu lool ñak tay xorma yi nga xamne mustafa jaxate tek nako ci ay wuy juuru sayidina muhammadin sallallahu alayhi wasallam ben di mën ko tuddé ñaka xorma ñaar di mën ko tuddé ñaka xam bu baaxa baax kan moy sayidina muhammadin sallallahu alayhi wasallam du té nak so ñaké xamitam ñalay xamal nga fi so ñaké xorma itam ñalay dello ci yoon wi ñi ngi fi xamal la né sang bi nga ñak téggin ci ay wayjuram leppam mo gën lepp ñepp mom sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wasallam niko yalla tanné nonu lako yalla tanalé ay wayjur mo xam bu dé bayam abdullah mo gën ci bayyi bu dé yaayam aminatu mo gën ci yayi lolou la yalla defal sallallahu alayhi wasallam fala dhala manqulan min aslab al-qur ila tayyibat ar-rahm ni'ma al-usul mam neena musta dagn mom sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wasallam di jaar ci ay mam yo xamne ay sang lañ ay mam yo xamne ay nit yu bax lañ ñu sel ñu yiw ñu am xorma ñu bax lool te adam ba ci abdullah mi ko jur musul jaar ci mam bu nane accam dedet wallahi baye itam kenn du ko accam musul wacci itam ci sonu so xamne dañ nane ko accam aminatu mi wacci mo gën ci jigen ni mo gën ci soxna kon benen bi itam modi ñak xam rek wallahi ñaari muy jurom yoyu bokku na ci mu'jizatu sallallahu alayhi wasallam yalla baxena yunus bi alayhi salatu wassalam yalla baxina ko dekil ñaari way jurum ni wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kan mo netti lool imam suyuti mo netti lool motax mam sidaj bani waxon ne hakka suyuti nail al ma'adinain najatan mun la tahil qawluhu nah wallahu zul karam wax ji mo wax neena bul ko weddi ndax yalla mom moy aji man da mo bari teram kon yonent bobu nak doru ñoo ñak orma ay wujur mustafa jaxade na nga delu xolat kaddu yi tup sa digënté ak sa borom jéggelu julit ni ndax ak toñ gënul reuy ngay ñak téggil ay wujur sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam te yegone lam tadal fi dama'iril qawli tukhtaru lakal ummahat wal abaw yegone ولي أمه السعيدة كل فخر وكمال وضاق ومناقب ومناقب عديدة وخلاصات الخلال يغوني وأبوه ذو حياء وعفاف والنوال وجمال وبهاء ومحيا كل الهلال يسنغ نار ويجور ميتر ديوي يالنا يالنا يوك سين لير يالنا يالنا فر جام سطور بارك سنغاليب يالنا جيغل بولي جيغل سني باكار ay mustafa jaxade wax nga lu reuy wax nga njum deggu yaatu yalla ñaan jëgël na ci am baal yalla yalla bari jëgël ñep yalla baal ci bakk sidina muhammadin sallallahu alayhi wasallam